Mouhamed Ndiaye jërë ngeen jëf kaaraange cim réew lu ko waay jënd rek jar na ko kadduy président national la ci soleil national yéenekaay bi nañu démb la ko wax ci Kadial Diop ci xew wañu fa doon def mu jëmoon ci màggal ñaar fukki édition bu journée des forces armées njiit réew mi nee na fa lépp lu jëm ci renforcement défense nationale loolee amul ak njëkk soleil national doolu ci dañu xibaar ne moom njiit réew Macky Sall wax na démb ne ci diggante 2012 ba 2023 muy ci fukkeet ak benn yi mu jiite réewum Sénégal budget bi ñu jagleel wàllu défense yokku na yokku gu toll ci 250%. xew-xew wooye mu teewee démb ca Kadial Diop di journée des forces armées témoigné nee nañu mooy bu mujj bi muy teewe moom Macky Sall en tant que président de la république enquête dina kay nañu moo taxit tàggu na leen démb tàggatoo ak ñoom ba leeral fa li mu def ci défense nationale bi mu jiite Sénégal ak léegi bokk na ci budget bi mu yokk ba mu yegg ci 250%. li mu soldat yi président Macky Sall nee na yokk na ba ci 60%. wax na fa militaire yi it ne déwén ak jàmm ki may wuutu ci bopp réew mi mooy taxaw fii di wax ak yéen moo leen di commandé ngeen koy déggal yamu rek ci tàggoo ak tàggatoo ndax journal L'As mi ngi ñuy wax ne Macky Sall wane na démb doole ji Sénégal am ci wàllu kaaraange kaddu yi mu yëkkati démb ca Kadial Diop moom président Macky Sall journal Tribune journal L'Info réew mi quotidien ak le quotidien ni ñu ko gisee mooy kaddu yi tàggatoo Vox Populi ne leen boole ko kit di ndamoo ko kañu ak di rafetlu fi mu fekk l'armée Sénégal ak fu mu ko yóbbu ma yóbbu leen ci journal Sud Quotidien mi ñu xëy yóbbu ci waxi politique ab laaj la xëye laaj bi moo di ni président Macky Sall di doxale ak Amadou Ba tànn ko def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar bu nuppi dar ko neb dar manko ndax beeke bu Amadou Ba mën a sukkandiku jafandu ca ba gagné élection présidentielle 2024 yi am ndax ab yan la bu koy diisal lum ci mënti doon point actu mi ngi ñuy wax ne moom Macky Sall moom ak waa këram yi Fatick ak Fouta gi ñu jàppe seeni titre foncier buñ fa defarul seen toogaay danañ fa mbetteel mu rëy ndax maa fi mën gi waa këram yi nekkee ca Fatick mu di bataille de leadership gi moo leen fa nar a yàqal lu bari parrainage yi ñuy collecté sax journal bi nañu Fatick moo ci jëlagum ndaare ndax 30 800 parrain rek la ñu amagum leneen lii wane ne responsable yi Benno Bokk Yaakaar ca Fatick jubawuñu point actu nee nañu mooy Biram Faye Moïse Sarr Souri Kaba Wula Ndiaye ak Omar Ba ñu mel ne ñoom teguñu seen tànk ci sargal bañ fa doon defal président Macky Sall ñeneen ñu ko fas yéene sargal moom Macky Sall yéenekaay bi nee nañu ci Abidjan ca Côte d'Ivoire la président bu amicale centrale des Sénégalais de Côte d'Ivoire di Tidiane Sambali moom ak ñi mu àndal ñooy daje ci Abidjan jaajëfal président Macky Sall miy dem ci réalisation yi mu fi bàyyi ñu bàyyi ko fa fekkante ji ci xët mu njëkk journal Tribune yéenekaay bi gis na ne mbir yu ci mel ni mbiri Karim Wade mbiri Khalifa Sall ba ci mbiri Ousmane Sonko yi mujj booy seet bay seet askanu Sénégal rek ñoo ciy perte ndax Macky Sall kubri simam nekkiwuñ fi dara lu dul képp ku ñu yaakaar ne mën nga leen a sonal ñu seet nuñ la faagaagale ci mbiri Ousmane Sonko yi Tribune nee nañu ci la ñu gën a xamee li régime bu Macky Sall bi capable Macky Sall kubri simam feneen fu ñu mëne sursoi nee nañu mooy justice bi sant leen lu leen arrangé wul ñu jëfe ko ndax ci fukkeet yi ñu fi def amul benn décision bu leen cour de justice bu CEDEAO bi jox arrangé wu leen ñu jëfe ko li leen cour de justice bu CEDEAO bi santoon ci mbiri Karim Wade 2013 Macky Sall ak régime am defuñu ci dara li leen cour de justice bu CEDEAO bi santoon ci mbiri Khalifa Sall 2018 Macky Sall ak régime am defuñu ci dara li leen cour de justice bu CEDEAO bi santoon ci arrêté Ousmane Ngom bi Macky Sall ak régime am defuñu ci dara noonee ñu doxalee ci yooyee sursoi nee nañu moo waral ñu bari jàpp ne mbiri Ousmane Sonko it bu ñëwee fa lay mujj Ousmane Sonko ak i mbiram Walf Quotidien nañu li ci jaaxal ñu bari mooy noppi gi nga xam ne opposition bu Sénégal bi noppi na ci ne direction générale des élections ak Ousmane Sonko ñoo ngi bëjoo lu rëy kenn déggu ci opposition bi ay coppite am ca Sénat commission électorale nationale autonome kenn déggu ci opposition bi processus électoral bi ak ni muy doxee ba léegi kenn déggu ci opposition bi ñu déggee ci xët mu njëkku libération ay xibaar yu jëm ci gaalug looco gi yeboon ay migrants déparé woon Sénégal doon dem Espagne te far mujj teeree ci géeju géejawaay ga ca gàddaay ñane woon ca gaal ga libération nee nañu am na ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan kenn ki jigéen la di benn femme bu amoon fanweeri at femme yi ak mbëkk mi Le Quotidien nee nañu mi ngi bëgg doon aw xewit ne li ñu seddu léegi mooy gaalug immigré clandestin gu teer boo xoolee da nga ca gis ay jigéen ji ñu gis ci L'Observateur li ko dal du jàmm bil yéenekaay bi benn femme bu am jëkkër ñu naan ko M Sarr moo yóbbu aw faram ca tribunal bu Mbour ndax moom femme mariée bi nee na far wi dafa sàcc juróom-ñeenti million am coow laak fa mu mujj lépp a ngi ci page 5 bu L'Observateur